Donc, rafet une signature bi parce que def nañ ko dans un esprit de fair play. Djuroom ñetti combat la mais combat bu ci gëna neex dakk sa morom. Té it ay mbeur de Renault lañu parce que ku ne fi nga dëkk am nga fa aura siw nga fa ta xalé yi jox nañ la bokk. Donc li boy jëndal rek dañ ko rafet lu professeur Maritou ñaan bi mu accompagner nawetan, accompagner karaté, accompagner judo, accompagner it toutes les disciplines sportives tay ñu ci lamb yi. Lamb ji nak neex ñu lool tax dañ ci and ak boy jëndal ñepp xam que ci bëri ci Sénégal tay mu nak promoteur talal ñu loxo ñu fassiyene ko jappalé parce que dañu bëkk ak mom mu nak suñu rak ñepp di def lu baax ginnaw bu ñu jappalé ci politique di également tendre ñu loxo ñu nangu bobu invitation ndax lu am Dakar rek ci walu sport ndar war nañ ko mëna def yeneen région yi war nañ ko def en tout cas ñun wa ndar bu ñu dess ginnaw te fête gi it mu ci wo képp ko xamanteni suñu soppé nga suñu mbokk nga suñu am du jamm ci département bi yëpp te inshallah le 24 mars ñu ngi jox rendez-vous képp ku yéwo ndax fête bobu fête wa ndar la fête jeunesse bi la fête langue de barbarie la wa jeune yi liñ leen di lancer comme ki nga xamanteni moy suñu mbir di professeur Maritou Niane bok ci leer ak chef atelier bi tek tay yaru balé djéggelé bis bobu bi bisu xex bi bisu diamanté bi bisu rayanté mais bisu fola ndax jeunesse bi également l'utile est l'agréable manam buñu waré jangi dañuy jangi buñu waré dem geej dañuy dem geej buñu waré def benen liguey dañ koy waré mais bis bobu bisu fer la ñu bok nday bok bay signature juroom ñetti combat yépp bari yépp wané nañu yar ak téggine ambiance animée kaf agréable. Donc bis bi inshallah le 24 mars am ci benn xel ñaar mbir yi dina neex dina xumbu te dina dagal inshallah ñu ñaan yalla fekk ka tan.